Pape Djibril Fall saytaane nga fi mu sa nga rambaaj nga naafeq nga tas kat dëkk nga Pape Djibril Fall yow fenkat nga yow yaa laajoon muudu nga def na ngaa bëgg a tabax xale école sa dëkk ba tabax tegoo ca xeer yaa triandé nit xaalisam ba toog yow yaa triandé nit ay prénage am ba toog Pape Djibril Fall sama yaay olof la ak tukulóor sama baay di darmanko waagaan sugay sama maam ñu ñoo dalaloon Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam ñu ñoo dar Serigne Touba Xaadim Rasul maa bëgg Sonko maa ko jox sama bakkan bii Pape Djibril Fall ñu la yuuxoo ko ca laa bokk ñu ànd ak naafeq ñu ànd ak fenkat Pape Djibril Fall yow da ngaa yaakaar ne loo war a am ëllëg fena la koy may loo war a am ëllëg jaxasee la koy may Pape Djibril Fall ñun dañoo gëm ñu war a am ëllëg dëgg ñu koy may ngoro ñu koy may diggante ñu koy may la waxoon nag lañ dem ak yow xam naa ne na xale bu la tooy da nga ko jéggi nga dóor baayam yow bu lay jéggi ñu noq ki la yónni ndax xam nañ ne tàppet nga Pape Djibril Fall xamal sa xet ak taat da nga jël sa loxo nga ne ko dumm sa gannaaw googu boo ko loxate nga xen bi di nga xam sa xet ak taat Pape Djibril Fall Sonko du sa morom sa baay la encore une fois defaloo